Aliou Mélis gën ngaa ñëw soirée de. bàyyi naa baal yéen suba. ndaje bi suba bi. jubóo bi am na kon. non suba la ndaje bi suba la ndaje bi. suba la ndaje bi non gars yi dañ laa arrêté nee nañ doo dugg. dañ laa téye da ngaa gëj fii dañ fee gëj dañ fee gëj dañ laa téye dañ la téye dañ la fee gëj doo dugg mo dañ laa téye police dañ laa téye dañ kaa téye daana dañ kaa téye dañ kaa téye mais jubóo bi xoolal ay waay bàyyi ko dimbali ko rek bàyyi ko. yéen déjà fii ni mel nii. dañ kaa téye daana dañ kaa téye jubóo bi am na. Atis nga ni lan nga ni man Tarba ji lépp si ma lañ far. mais Liss li liggéey nga naan ñun yow da nga ñëw soirée. dañ kaa téye sax nit ñi gis nañ. waxuma lool. waaw balaa ngeen ko yónnee damay laaj dara. jubóo bi am na kon. yow non jubóo bi am na. ñi nga feneen nit ñi yaa fi ñëw yow. waaw dañ kaa téye woon sax dañ kaa téye woon dañ kaa téye. daa ñëw soirée bu kaa jël. dañ laa téye.
Fekk dama ci lëndëm fekk dama ci
Thank you.